asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci sawaal muy weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru mai ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy tere ci wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma yërëm yàlla na nga ma gindi yàlla na nga ma jàmmal yàlla na nga ma wërsëgal allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi lay dénk bëri sujjóot ñeel yàlla yow kat doo sujjóot ñeel yàlla ab sujjóot lu dul ne yàlla dala caa yëkkatil ab daraja wala mu sippil la ci aw ñaawteef xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alayka bi kasrati sujudi lillah fa innaka la tasjudu lillahi sajda illa rafaka allahu biha daraja wa xatta anka biha xatia rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom tisbaar 13h31 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili gee 20h41 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili di so 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin